asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar tey nag dama ñëw ci benn secret bu am solo lool balaay loolu sax dama fas yéene incha allah wax leen na leen fii lu tolloog juróom-ñaari fan kon nu ma ko daan faral di defee naa leen jox ay secret yu jëm ci wàllu diggante yi rataxal diggante yi ndaxte ba tey nit ñaa ngi continuer vraiment di ko méttulu chaque jour am ko yónnee message muy góor muy jigéen sama jëkkër sama jabar nii sama nangam kon nag moo tax ñuy def suñ kéem kàttan yàlla nag mooy dogal mais ñun lépp luñ mën pour jox leen ko ci ay secret dañ leen ko jox waaye secret bi ma leen indil tey pour présenter leen ko dafa nekk secret bu am solo lool ci wàllu diggante yi ndaxte lii bu ngeen ko xoolee nekkul alxuraan nekkul dara da ngay gis ci mbos bi loolu benn geresu mala la benn mala ak tam ñàppantaan ñu nekk ci àll bi ñu ci bëri xam nañ ko lii nag dafa nekk mbir moo xam ne suñ mag ñi suñ maam yi ñoo ko doon jëfandikoo da ngay am soxna gis ne dafa dëgër bopp wala gis ne neexut a yor wala gis ne mbëggeeleem ci yow des na nga am jëkkër itam nga gis ne sa jëkkër ji des na laa jubu jëkkër ji des na laa respecté jëkkër ji des na laa bëgg pour que nag sa jëkkër bëgg la lu mu am jox la dégg nga déggoo ak yow juboo ak yow dimbalante ak yow jigéen gi itam la même chose bëgg jëkkëram yooyu yëpp dañ koy liggéey ci lii ngeen di gis lii ak graisse boobu nga xam ne graisse su mala la nekkul nag lu ñuy joxe damay wax mu leer jël di ko jox ay nit ñu koy def dëgg parce que am na ñoo xam ne dañ ma yónnee message wala ñu woo ma lu tax joxe woon nangam mu mat nangam loolu bu ñu ko defee dëkk bi toj ndaxte nit da koy jël dem def ko jabaru jàmbur wala mu def ko koo xam ne innocent la wala innocent la ba pare nga lor nit ki kon nag man lépp lu ma leen a jox rek dañ ko teg ci siraatal mustaqim waaw lii damay dimbalante ak yéen képp koo xam ne yaa ngi ci buumu sëy muy góor muy jigéen nga gis ne li nga bëgg ci sa diggante ak ki nga bëgganteel wala ki nga xam ne ci yéen a ngi sëy kiiwut amoo ci li nga bëgg yii nag moom nekk na ay mbir yoo xam ne man ñëwuma ko woon sax di ko utiliser wala di ko kii waaye nag bi ñu ko defalee benn nit ñaari nit ñetti nit dem ba gis ne lii kat vraiment mbiram jégg na doyoo am na ñoo xam ne dañuy woo nañu macha allah kontaan bu bëgg dee dañuy ñaanal ñu ne nag kon lii lu am solo la képp ku ko soxla daal na ma yónnee message whatsapp wala mu woo ma te dama leen wax tam benn affaire man du ma sëriñ lii bu ngeen ma woowee téléphone am na ñoo xam ne dañu koy kaas woo naa la jotuma la wala yónnee naa la message liiru ko message moom tôt ou tard dinaa ko lire ndaxte ñun nekkul ne lii suñu métier lañ ko def dañuy ne ci yeneen mbir bu ñu féexee nag dégg nga danañ jël suñu message ubbi ko tontu ñuy war a tontu bu ñu wooyee tombeek ñu féex itam daneen décoré wax ak nit ñi ndaxte wax dëgg neex yàlla ñun lépp lu ñu xam defuluñu yàlla lu tax mu xamal ñu ko kon yaakaar la rek bu ngeen am ci ñun te yàlla bu yaakaar tas yéen ñëpp seen aajo yi ngeen yaakaar surtout sama jëmm ji xeebu ji ñu ci gën a bëri dañ ñaan ma da nga joxe dara ma def ko gis résultat dégg nga bëri naa ci ay cas chaque jour nit woo ma wax ma loolu kon nag damay continuer leen di jox ay secret lépp loo xam ne xam naa ko rek naa leen ko jox te di leen ñaan ngeen def ko ci siraatal mustaqim te itam bi ngeen ma wooyee képp ki moom mënti woo itam wax ma waxi soxlaam surtout ci wàllu secret bii muy graisse bi ak ñàppataan bi am na nu ñu koy liggéey am na nu ñu ciy def nekkut yu fi caaxaan bu xasee ba jàpp ci fini kon lii soo gisee mën a ñaar ñuy sëy ñoo ko mën a def sëy moom sëy la rek dégg nga te itam lii sax pour nga mën ko def foog nga sëy ak nit ki kon nag mbir mu am solo la boo xamante ne nii du ay caaxaan a ko tax a jóg du ay yëfi ñàkk fayda ko tax a jóg képp koo xamante ni ñor na la te nga bëgg vraiment te li ngay wax mu nekk dëgg te wallaahi lazim képp ku ma wax lu du dëgg itam ñu def dara itam man am naa lu ma ci wakkur am naa lu ma ci ñaan wallaahi wala bul kaaba di ngeen ko rëccu kon lépp lu may waaye di woo di ma ko wax na nekk dëgg ñu dimbalante te yàlla tax jàppalante te yàlla tax ndaxte jàmm bu amee ci ay couple jàmm bu amee ci sëy famille bi yëpp dañuy am jàmm ndaxte diggante bu neexul daanaka ay jafe-jafe rek lay jur kon tey lii laa leen wax ne naa leen ko présenté suba ak ginnaaw suba ba fenn yëpp incha allah naa leen jox ay secret ci wàllu diggante yoo xam ne maa leen koy may bu neexee yàlla kon ñu ngi yem fii di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.